un gamme de grand-père. C'est pas mon gamme, c'est le gamme de grand-père. C'est pas mon gamme, c'est le gamme de grand-père. C'est pas mon gamme, c'est gamme sama maman. C'est pas mon gamme. Gamme mo sama maman. Gamme c'est le gamme de mon grand-père. Gamme mo sama grand-père. Wara mo rawale. Gamme ba sama maman mo mangal. C'est pas mon gamme, c'est le grand-père. Sama magalu maam la. Très bien. Kala bañ gisatu suñuy waajur nu bàyyi fi nekk fekk suñuy mag ñi yor xale yu ndaw yi nag bëgg a àndandoo doon benn jàppalante yëkkatendoo dóorandoo tubaar fa kàlla te njabootug léegi boo leen amee ñu ànd tasaaroowuloo da ngaa war a sant yàlla sant yonente bi di leen sant di leen ñaanal nag fan wu gudd ak wér gi yaram lu ñu def jigéen ren bu déwénee yàlla nañ def lu ko man waaye nag ñu cant gi mi ngi commencé ci joor ndax ndab boo tegalee rek bool bu jëkk ba bu jubee rek bool bi ca topp day jub te joor mu mooy awab xale yi jiite leen ngeen gi joor bañ ci dara ci lu baax mu wëlbatiku nag Oumy Ndiaye mais nekk fi moom it doon awab gone yu ndaw yi ci des moom itam bañu ci xale yi dara ànd ak ñun ak sunu doom yi jigéen yee ñoom ñey Bamba ak goro yi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd wér gi yaram mu teg mu ci le lu nu man fii ren rek bu déwénee yàlla na man lu ko raw yërmande la bis bi lépp ay xéewal la am na ko ko fi souligné léegi ndax bis bu mu dajal rek bisub xéewal la rawatina nag mu nekk retrouvaille bu mel nii nga xam ne at mu jot dañ ko fiy def waaye mën nga ci profité jàllale ci ay message gagné ci avantage yu bëri ndax xale yi nga xam ni ñoo taxaw bañi yaa ko may masla ko la ci defal sa yaa man sa sama sang ba man loo ma desee lu ma ragal ka dak mo def lu ma solo yeb dañoo def ñoo ma sax di sant sa xamé na xonku jur rek xamé na xonku jur rek xamé wul njariñ ak loru doo mucc ci ndëgg sëriñ lii dedal nooy loo ma desee sama sang ba man loo ma desee lu ma ragal ka dak mo def lu ma solo yeb dañoo def ñoo ma sax di sant sa ñun dañu ñor taa bi si ñun dañu ñor taa yi kenn gësamul yaa ko waral ki ko mën a ki ko jëm yamuñu nag saalu def nga ma naana loo ma dese lay loo ma dese
dañoo di mu ñëw maaye sax di sant Serigne Sall lu ma ragaloon nga dàgg mu dem lu ma solo yéen dañoo di mu ñëw maaye sax di sant Serigne Sall yàgg watala tina fa mu taagal loolu dëgg la ngewel diina tina ka mu daajiite woyal Serigne Saliou moo ma neex ma di ko def way Serigne Saliou moo ma neex ma di ko way farata la ci man ngir way kat yow Cheikh Moussa Ka Cheikh Mbaye Jaxate ñëw la woon ca ñoom la Saliou def tey ci laay Serigne Saliou moo ma neex fallu ko wax xollet góof maa ngi nii Saliou yi mujj mooy moom lamb jee nga doon te gum na ndag semmeñ am ko laay Serigne Saliou moo ma neex waxandoo leen way Serigne Saliou moo ma neex ma di ko def Serigne Saliou moo ma neex damay mbaaro damay mbaaro damay mbaaro damay mbaaro damay riime damay riime damay riime damay riime damay mbafar damay mbëpp damay riime damay mbafar damay mbëpp damay riime damay mbafar damay mbëpp damay jolle Serigne Fallou